man j'ai une mémoire d'éléphant donc voilà par rapport ak Maître dafa war a jàng sérieusement à respecter les Sénégalais et à se faire respecter parce que boo taxawee jàpp doomu jàmbur yi naan leen ay bandits ay voyous te nga am ay doom ça c'est vraiment manquer de respect aux parents yu jur seeni ay doom ay Sénégalais yu taxaw am lu leen naqadi comme ni nga ko doon amee en 2011 kenn waxu la bandi kenn traité wu la bandi aussi fee yi ay pillage la du ma bàyyi non mais fee yi aussi la qualifié mais fee yi ay fee la bu fekkee fee yi la qualifié lan nga ko mën qualifier. je ne défends pas sérieusement ku dem di vandaliser voilà donc voilà boutique wala donc xam nga loolu yëfu banditisme la mais je suis vraiment désolé manifestants yi li leen tax a jóg mooy taxaw pour un but mooy am na recul démocratique ñu taxaw di ko xeex. manifestation boo gis nag day am raxe. mais raxe yi manifester taxu leen jóg Pape Ngagne fii lañ ne Sénégal un pays pauvre un pays où les gens sont affamés moom daf koy wax. mais raxe yooyu ñan ñoo responsable yi. ñan ñoo am responsabilité raxe yooyu nga wax noonu. raxe yooyu ñu am responsabilité mooy moom wax na ko ci biir. waxam ñu woote manifestation bi. mais mooy ki nga xamante ni dafa bugg a bâillonner li nga xamante ni wala ligoter la démocratie sénégalaise. Abdoulaye Wade quoi qu'on puisse lui reprocher. daf doon bàyyi nit ñi ñuy ñëw ba buntu place Soweto di fa manifester. Macky Sall événement yi passé rek il a bunkerisé la ville doo fa dugg doo fa jaar génne lépp teg ko li may wax de Sénégalais yi gis nañ ko. man moom jomm naa sama doom Fatilu toog di ma seetaan télé may wax lu dul dëgg. am na yow loo xamante ni yow met jombuloo ko. te man dama ko jombale suma bopp. yow yaa jombul dara. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect parce que mag bu ñàkk fayda la. non non kilifa yow met amuloo fi yow met doo la faire. yow met sénégalais yi nawloo wuñ. yow met tes enfants ne sont pas fiers de toi. non sérieusement tu apprends à respecter les sénégalais. ou je devrais respecter les sénégalais. moom loo nit ñi. tu ne détiens pas le monopole de la violence ni de l'insolence. Arrête. Plus impoli que toi dans ce pays n'existe pas. Arrête yow. yow maman ñu waay yow. yow tu as un problème crypto personnel. yow boo tëddee di nelaw sax yaa ngi génn Ousmane Sonko yaa na amaat Guy Marius Sagna. arrête mooy ki nga xamante ni foofu ba léegi bi dama commencé moom ngay wax. yow wuy ji sa procès viol moo gën ngay toppatoo fu jàmm. arrête waay yow. yow may ñu jàmm man procès. damay léegi maître. moom nga ñu maître du ma la wax maître moom. du ma la ko wax. du ma la ko wax parce que maa ngi seet sa petit frère lii nga bëggoon. tu ne détiens pas le monopole de ça. mais lu ngeen di jox dañ koy jëf. lu ngeen di jox dañ koy yëngu. kilifa vous nous emmerdez. dafa yabaate waay. non mais defal naa. ki dafa yabaate fam ngeen. xale yu ndaw ñu dépassé ñu. xale yu ndaw pourquoi tu dépasses le Sénégal. maître. kilifa léegi baal ma nga ñëwaat ci générique bi en attendant